Fin d'après-midi, un père sans doute heureux d'être seul avec son fils se laisse aller à une confidence sous forme de promesse-annonce. Si tu réussis au certificat d'études, tu iras faire le lycée en France. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di baat boo xam ne ñi tas xibaar ak ñoo ko ràññee baat bu neex lool di baatub kii di doyen Mbaye Sidi Mbaye niki big ci guddi la wuyu si boromam waral nag ba tey presse bu Sénégal daal di yeewu ak tiis lool sax moom mi fi nekkoon rédacteur en chef bu RTS nekkoon tamit directeur bu Walfadjri FM nekkoon tamit correct doon tamit ku doon formé ci wàllu journalisme te CESTI doyen bu amoon taxawaay lool bëri woon xam li muy wax baat bu neex ba mbind mu neex mi di ku yaatu woon lool mën dalal nit kenn ci ñoom wala kenn ki jaar ci ay loxoom Diatou Cissé ba mu nekk stage foofu ca RTS ñu déglu ko. di am naqar bu baax ak tiis vraiment ci dëddu bi nga xam ne suñu mag suñu confrère Mbaye Sidi Mbaye dëddu nañu ko ñu yeewu vraiment mu nekk naqar bu metti ci dimanche matin bi. Mbaye Sidi Mbaye c'était d'abord un gentleman, nit ku bëgg boppam, ku set ci boppam, ku bëgg solo. D'ailleurs boo ko xamulee da ngay foog ne kii sax dafa yëg boppam. Pourtant boo ko jegee nit ku baax la, ku mën a waxtaan, mën a mettre à l'aise ñi ko wër, moo xam moromam nga moo xam doo moromam, waxtaankat la woon si boo ko jegee. Leneen li buñ ko jëlee ci côté métier bi ñu bokk, Mbaye Sidi Mbaye macha allah lu mu mus a wax ci rajo bi rek nga d'accord ci wala nga bañ ko d'accord di nga ko may nopp déglu ko. mooy li ñuy wax suñu métier dafa amoon présence radiophonique. leneen li si topp mooy macha allah du wax rek la mënoon, parce que dafa mënoon bind. journaliste de rajo la mais macha allah dafa mënoon bind. xalimaam dafa rafetoon, xalaatam dafa rafetoon aussi. lu yàggul rek mi ngi doon def ay chronique, maanaam di joxe ay xalaatam semaine bu nekk ci RFM. boobu tamit taxoon na àdduna bi yëpp di ko déglu. vraiment perte bu rëy la. wax nga dëgg Diatou Cissé RFM fi nga xam ne jaar na fa ci ay chronique yu neex mi dana amal rawatina RFM matin moo tax nag groupe Futurs Médias RFM matin boobu jiite ko Babacar Fall waaye tamit rajo bi yëpp ak kii de El Hadj Assane Gueye amul kenn ku ñu bàyyi ñu ngi jaale bu baax a baax presse bu Sénégal naka noonu ñu ngay jaale soxnam ak ay doomam yàlla xare ko àjjana. levée du corps bi sax ëllëg lay am bu fukki waxtu jotee ci hôpital Fann maanaam 10 heures bu nag jeexee ñu war ko yóbbu ca sëgee ca Yoff jëbal ko fa boromam di ñaan yàlla xare ko àjjana.